mbokki internet Kër Massar point info ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu ngi fii ci kër monsieur Matar Diop Aldo di jaraafu Kër Massar représentant collectivité Lébu bon ñu ñëwoon tey wax ak moom si cadre Kër Massar en général plus particulièrement si départementalisation Kër Massar bi nga xamante ne moom moo génn projet de décret bi génn ériger Kër Massar en département avec un découpage bi nga xamante ne bëri na ay wax bëri na ay contradiction donc ñu ñëwoon tey gis Matar Diop Aldo waxtaan ak moom si lépp li nga xamante ne mooy historique gu Kër Massar xalaatam si départementalisation bi xalaatam si découpage bi ak xalaatam si intégration suñu mbokk yi nga xamante ne commune yi ñu jege muy Malika ak Yëmbal ñi nga xamante ne aussi ay collectivité tradition lébu la ñu am aussi ñu ñëwoon aussi wax ak moom si yeneen point comme si forêt classée de Mbao bi ak scission bi nga xamante ne moom la ñu def village de Kër Massar donc ñu ñëwoon tey fii si Kër Matar Diop Aldo waxtaan ak moom si loolu yëpp. kon ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Kër Massar info ngeen di suñuy doom ak suñu jarbat ma leen nuyoo ba pare may nuyu grand serigne de Dakar chef supérieur de la collectivité Lébu Ablaye Makhtar Diop di nuyu mboolem 126 villages traditionnels yëpp di Cap-Vert maa ngi nuyu seeni chef de village di nuyu notable yi Kër Massar yëpp et di wax nag tey di jéem a wax ci seen kaddu ndax démb joxoon nañ ma kaddu ma wax lépp loo xamante ne si luy defar la c'est la jaraaf di dox duñ ci seet loo xamee ne day naqari nit buñ ko si waxee it dañ ko siy jéggalu dès le départ yéen nag mun naa ne exclusivité ngeen am pour la première fois may accordé yu mel nii di ci wax waaye nag dafa jot kon bu ngeen ñëwee tey laaj ma li nga xamante ne si mooy Kër Massar dinaa si wax li ma xam li ma si xam loolu moom bu neexee yàlla ci biir waxtaan bi lépp dinaa ko leeral fu si yàlla ànde ñu ngi leen dalal jàmm. incha allah dara nga ñëw dugg rek si historique Kër Massar. waaw village ba tey moo doon nekk département. waaw xam nga dafa am loo xam ne tradition la mooy banqaas ak ñaanjoraan lañ daan wax boo déggee banqaas mooy branche foo xamee ne nit ñi dañ fa daan daje fooy jógee booy dem Dakar di nga jaar kër ma banqaas bu nit ñi di fàtte aussi def na banqaas ak ñaanjoraan ak tukulóor quartier tukulóor amoon na fi boo xamante ne si li ka dale bu ne njaayeen dañ naan tukulóor entre njaay ni ak tukulóor yi nag ak mbokk la bu jigéñante ndax ñu ngi ci Massar Gueye ba ci Sel Gueye mooy waa Nja ak waa Siir noonu la ñu bokkee njaayeen njóobeen gi door a ñëw donc Kër Massar tey du sant waaye ne brassage la mooy fu fi nit nekk rek sa mbokk fekk la fa moo tax Kër Massar kenn su ñun de dañoo judd fekk mag ñi di ànd kon tey Kër Massar googu bu ne tey banqaas mooy branche mais dañ naan ñaay njoraan ñoom ñoo nekkoon boori xonxom ndox foofu la ñuy wax ñaay njoraan fa la njóobeen nga jóge boo fa jógee fi ñuy wax curum mooy quartier tukulóor nga ñëw njaayeen loolu moo indi banqaas ak ñaay njoraan ba Kër Massar ñëw Kër Massar nag village traditionnel moo jur commune d'arrondissement moo jur commune ba tey ñu ngi naan département mais aspect village traditionnel bi toujours ñun dañ koy maintenir loolu moo tax ñuy demander toujours village traditionnel yi di am chef de village Kër Massar am na chef de village Ñaangoraan am na chef de village Buun am na chef de village te ci statut particulier boobu chef de village yëpp koo ci gis tey conseil coutumier gouverneur la parce que dañ leen di reconnaître peut-être léegi la mais man fàttali ko nañu suñuy papa yi dañ daan dem gouvernance di fayee ko ci pension parce que conseil coutumier la ñu woon donc loolu aussi c'est bon à savoir il faut que nit ñi xam ko. waaw mu jógee village ñoom commune d'arrondissement
mun nga ñu wax étape boobu noonu. waaw xam nga bu njëkkoon conseil municipal lañ daan wax ndax boobu maire amuñu woon maire maa ngi rappelu 1960 bi fi Mamadou Dia di ñëw ñun ay xale lañu woon ñu ngi yoroon ay drapelet keroog allocution bi nga xamante ne si moo doon resa moom rek koy wax suñu mag Samba Thiet Diop di Pape Massogu Diop moo nekkoon conseil municipal ba keroog moo lu discours bi mooy bi fi Mamadou Dia di ñëw jëkk na fi ñëw en 59 ñëw fi en 1960 donc diggante Mbao Pikine Kër Massar ñoom dañ daan waa Kër Massar dañ daan am ay conseil yu daan siège conseil municipal depuis temps Kabirou Mbodj ba ci temps Demba Seck ba ci temps ki sant Samb dëkk Alioune Samb noonu la demee maanaam Kër Massar ak Pikine ñoom noonu la ñu mës a ànde ak Mbao Malika Yëmbal noonu la ñu mës a ànde donc mun nañu ne village traditionnel bi toujours dañu mës a sauvegarder statut village traditionnel bi Kër Massar moom village traditionnel bi ñi nga xamante ne si tey ñoo ko yor chef de village bi nekk ci seen loxo muy waa Njaayeen tey ji boo demee Ñangoraan ñi chef de village bi nekkee seen loxo mooy ñi sant Jeng waaye ñëpp ay mbokk lañu tey ji foofu dem rek mën ngaa añe fii bu subaa nga reere ji fale donc jàppal ne bànqaas moo jëkkee mooy fa nit ñi daan daje bu jëkk bu naan curum mën naa cee wax lu bari ci collectivité li bu waa ne tey lii essentiel bi mooy ñu wax leen ci li ngay laaj chef de ville ak Kër Massar bi fa mu jóge ca bànqaas ga da ñëw ci Kër Massar jóge si Ñangoraan ba tey ñu naan commune ak département mais lépp cosaan la mooy Kër Massar village ñaari bâtiment yi nga xam ne c'est symbolique mooy école bi ak dispensaire bi école bi ak dispensaire bi mun na ne bu dee lu fi état jëkk def loolu ci la bokk parce que bu naan école Massar Gueye mi ngi vers les années 1944 xam nga loolu yàgg na dispensaire bi topp si donc loolu lu yàgg la kon Kër Massar village man mii di wax ak yow mun naa kaa commencé ci son pap Souleymane Diop mi ngi judd 1914 te fi la juddoo baayam juddoo fi góor gi Amadou Diop nga xamante ne si nijaay la ci suma baay mi ngi judd 1893 Mar Diop mi ko jur fi la juddoo Malick Diop kon ay maamam fi la juddoo kon loolu yàgg na donc Kër Massar noonu la bindoo. mu jógee nga ñëwaatoon tuuti ñu ne bànqaas la commencé Ñangoraan ba tey ñu ne Kër Massar. la moo tur Massar. waaw xam nga dama ne la bànqaas ak Ñangoraan mooy bànqaas village traditionnel la Ñangoraan village traditionnel ñoo bokk mais dañ daan wax bànqaas ak Ñangoraan ak tukulóor Massar Gueye ak Mamour Ndiaye ñoo bokk benn yaay Massar Awa Gueye mooy magi Mamour Ndiaye Massar Gueye moo jur Sele Gueye Sel Gueye Kana Gueye Jegaan Gueye Sagar Gueye ñi nga xamante ne si tey ñooy njaayeen yi ak waa Sambeen ñu bokk ak ñi njaayeen benn ndey nit nag boo bokkee ak moom ndey ngeen di bokk maam yéen a bokk lépp noonu tey mënoon naa la demal ci waa kër Sel Gueye waa kër Kana Gueye ñoo ñëpp parce que samay rakk góor gi Abdou Ndiaye moo leen jur maam Abdou Ndiaye nag mook Massar ak maam Jabel ñoo bokk ndey ak baay famille boobu noonu la demee waaye nag kenn mënu la tàqale ñi sant si ñi sant ja ak ñi sant Ndiaye ñoom ñëpp ay mbokk lañu donc Massar Gueye boobu ngay wax mook Mamour Ndiaye bu jur Abdou Ndiaye ñoo bokk benn ndey Massar Gueye wax naa la ñi nga xamante ne si tey ñoom la jur ñooñu aussi seeni descendant mu ngi fi te ku ci mel ni yaa di koon Samb ma di ko nuyu au passage ku ci xarañ la ndax def nañ fa benn réunion boo xamante ne si keroog Sini Paté Ndour keroog sax lay door a xam lu mu bokk ak ñeneen ñi man nag damay am temps toujours di gëstu ba xam maam ñi ndax damaa nekk nu ñoom fu ñuy wax assemblée li ma mayoon loolu
mooy sama papa Atoumane Diop di rakk sama papa bu mag ñi mosaan a daje foofu si école assemblée nationale lañ ko tuddee woon. assemblée nationale boobu mën naa laa wax mag ña fa doon siège te duma xool këyit ndax maa ngi ko jàpp ci sama bopp ba tey boo ñëwee ña ñaangoraan da nga naan vie Ibrahima Mbengue Diop boo jógee ci Ibrahima Mbengue Diop yaa ngi ñëw si vie Atoumane Diop. Atoumane Diop moog Aliou Souare ñoo dendee woon maire Sawlu Joon nekk ci diggante bi nga jóge fa dem kër vie Aliou Ndiaye boo jógee ci Aliou Ndiaye yaa ngi dal ci kër Bada Diop ak Aliou Gueye muy famille Souare vie Aliou Souare boo fa jógee yaa ngi ci baykat muy Sémou Dieng nga jóge ci kër Sémou Dieng dem suma kër maam Yacine Diop maam Yacine bi jur Momadou Dieng ak sama ki jur Mbañu Diop ñoo bokk ndey ak baay nga jóge fa si Maguette Lamine Sarr boo jógee ci Maguette Lamine Sarr ñëw ci Gora Niang boo jógee ci vieux Gora Niang yaa ngi jëm kër Mbacke Diop ñëw ko commencé Ablaye Anta Diop noonu la ñaanguraan dëkkee woon ba nga dem ca Modou Ndour Youssou Ndour ba ci ñoom Youssou Dia ñooñu ay xale ak ñoom Bonda Fall ñooñu ñoo dëkke woon ñaay waane vieux Ibrahima Mbengue Diop ku baax ak ñoo noonu góor gu baax moo jur ñoom bakk ak ñoom Mbacke nga ñëw ci sanc bi boo fa jógee yaa ngi ñëw ci Malick Mbaye Fall boo jógee kër Malick Mbaye Fall yaa ngi ñëw ci Moundiaye Thiaw boo jógee kër Moundiaye Thiaw yaa ngi ñëw ci suma kër papa Souleymane Diop ñëw si Amadou Diop Mbaye Sey Talla Ndiaye Modou Diop Asta nga ñëw Ndioufène ci biir Ndioufène gi di nga fa fekk mam boobu Diouf di nga fa fekk sama maam Oumy Ba di nga fa fekk Maguette Niang ak Malal Sow mi nga xamante ne si mooy nijaay Ngóone Fall boo fa jógee yaa ngi ñëw si ngéwal fi ñuy wax ngéwal Ngóodo ñi nga foon Berakan Seck mu nga fa woon Góoru Ñang Baye Góoru Seen fa la dëkkoon boo fa barasti ko yaa ngi ñëw kër Yaatma Ba nag da di sama maam waane amoon na fa doom di mënoon a ruur ku ñuy wax Moussa Ba danaan sàmm ci àll bi di ruur dong la mosoon na man Moussa Ba léegi dégg naa ca jàkka jala ne naayam la waane ko mosoon a mën a ruur la boo fa jógee yaa ngi ñëw nag kër maam Alam du Sow kër Moussa Samba kër góor gi Abdou Ndiaye ñëw kër maam Jabel kër maam Massar ñëw nag nja nag boo fa ñëwee nga dégg ñoo naan Baye Palta moom mu du jël tudd ñu koy dàkkantelee Baye Palta ndax Palta ba mu daan yor la woon Palta bi mooy mante la woon mante boo xamee daa bari woon ni poos ndax maag sëtam bu ñuy wax ngaan tudde naa ko doom ñoo daan ànd boo fa jógee nga ñëw Saaren fekk fa góor gu ñuy wax Maam Biram Sarr boo jógee kër Maam Biram Sarr maam Youssou Aw Mbay si la Sarr ñooñu noonu lañu dëkkee woon ñi nga xam ne ñoo jur tey ñoo major Aw boo fa jógee nga ñëw kër Modou Diop Njaxalaan boo génnee Njaxalaan yaa nga ñëw kër Ngañ Si boo jógee kër Ngañ Si kër yaa nga dem kër Njobo Dieng Jibril Dieng Bokar Si Modou Gueye Si ñoo nekk si yéen yi boo fa jógee nag ngay baros ñëw kër Modou Ñaawaan Ahmed Ka Aliou Ba ñooñu noonu lañ bokki woon ba pël gi jeex ñii ñooy cosaan ñi nga xam ne ak góor gu ñuy wax Baye Serigne Touré imaam la woon moo nekkoon fii tey mu jur waa Touré yéen donc nii la ñu dëkkee woon ak góor gi Dolo Sow mi nga xam ne moom la mag ñi daan yónni bi ñuy xeex suuf si muy dem moom ak sama papa ñoo doon ànd mooy papa Fatou Sow ancien député Ndioufène nag dafa am ku mu tëgg ku ñuy wax ëpp sëy dañ ko daan wax Gunaar kooku mooy papa Gunaar te biir kër ga ndax Ndioufène kër gu mag la woon noonu la ku ma ci fàtte rek ñi ma ci fàtte bariwul de ndax boo ñëwee ba ci pël gi comme ni ma la ko waxee daanaka pël gi mat na ndax boo ne Amat Ka ne Rasoul ñoom Rasoul Ka ne Aliou Bilali kon yaakaar naa ne foofu ña fa des bariwul vieux Ale Gaye suñu maam Dakar la jógoon ñëw moo nekk côté gauche Fass aussi boo fa duggee danga naan Dolo Sow maa ngi fàtte Ngayeen waa kër Bamba Gaye boo ñëwee fële yaa ngi naan Thierno Gaye ñoom noonu la ñu jàppanteloo ba ci Baye Diallo jarbaatu vieux Abdou Ndiaye chef de village la ñii ma la limal nii ñooy Kër Massar d'origine yi ñii mën naa ne seeni maama fi juddoo ñu juddoo fi Kër Massar nag léegi yaatu na fu fi nekk it mën naa laa wax tool ba ña fa nekkoon ndax boo fi jógee fii boo ñëwee ba ci tool yi nekk mag ñi doon bayee danga naan fan mooy Gabon mën a la Gabon boo fa jógee da ngay jaar ñaayab seel jaay Gabon jaar Goria boo 440 ba mu ngay dégg foofu la ñuy wax xonxom ndox googu nag damay ñëw ci histoire ndax njóobeen nga dëkkoon nañ fa
bari na suñuy maam fa lañ ko suul ndax peste fa leen fekkoon boo fa bara si ko yaa ngi dem kër Adama Ndiaye ñëw fi ñuy wax tiir boo fa jógee yaa ngi ñëw Mbobasi ndàkk la ñëw daxan boo fa jógee yaa ngi jaar curum xonqom ndax waxoon naa la ko gor ya noonu la tool yi nekke woon boo ñëwee yaa ngi ñëw fi naan xërëb kër fi naan dex gu mag noonu quartier loolu nga ma lay limal yëpp nag léegi ay quartier la boo ñëwee côté Tëngéej bi dañ naan yoonu Tëngéej ñi naan dëri la noonu la quartier yi doxoon noonu la mag ñi nekkoon ak tool yi suñu digganteeg Malika mën naa cee wax lu bari ndax mag ñi ngi daan daje ci àll bi fa lañ daan joxante ay message magi Malika magi Yëmbal magi Caaro yi ñoom ñëpp benn lañ woon suma papa Abdou Ndiaye ñaari doomam ñu nga doon tey Yëmbal muy Seel ak Asu Ndiaye te ñooñu ay mag la ñoom ñu ngi doon tey Yëmbal ñun Baye Abdoulaye Thiaw mii jox nañ ma pataas ba taay yi ma dikk ko yóbbu kon tey dara luy ñaawal mbokk gi waru fee am ndax diggante Kër Massar ba Malika ba Yëmbal ba Caaro yi mag ñi noonu la ñu fekk woon tey nag boo nee village traditionnel bari na ñuy suufal village traditionnel waaye ñàkk xam lan mooy village traditionnel moo koy waral Kër Massar 1958 wax naa la 649 hectares la jox naa la reçu bi fay nañ ci 500 yi assemblée 7 ans laa fa doon assemblée nationale moom lañ ko tuddee woon bu dara musaana am Kër Massar dañuy woo waa Kër Massar yëpp nee na ñu dajale fële ca taatu garab bi si mag ñi ma la limal bu ko defee lépp luy rëq-rëq ci dëkk bi bu dee cotisation fa lañ koy defee fa la ñu naane soow fa la ñu naane ataaya bu ngoonee ma gàddu leen kayit yi yóbbu fi ñuy yootee mu nekk mag ñoo xamante ne si daaw ñu déglu daaw ñu tànqam lu Tiwaawan daaw ñu tànqam lu Tuuba daanaka kilifay diine yëpp ba ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Baye Amadou daggaloon na ko fi terrain pour le moment loolu briefing la rek parce que li ma ci xam xajul ci émission ba ñu jàll ci leneen. waaw comme li ma doon wax sànq question bi ma doon posé ci ma ñëw ci Massar Gueye toujours may gërëm ay sëtam ba ci Yadikoon Samb Karim Gueye Sini Paté Abdou Ndiaye chef du village wax dëgg yàlla keroog ba ñu fa dajee si leen ñu gën a leeral lu bari ndax Massar Gueye mooy mag Mamour Ndiaye ñoom ñoo bokk benn ndey Massar Gueye nag ñi mu jur mooy Seel Gueye Kana Gueye Koura Gueye Sagar Gueye ak Jegaan Gueye Seel Gueye moo jur Bint Si moo jur Ramatulaay Si moo jur Ngañ Si góor gi Ngañ Si dañ ko naan wax dóob gi ak Kumba Si ñii nag sama soxna góor gi Ngañ Si mooy papaam boo ñëwee ci Kana Gueye moo jur Momar Samb moo jur Moussa Samb moo jur Ngoone War Samb moo ñoom Yadikoon ñoom Baydi Samb c'est la famille Sambène boo ñëwee si Koura Gueye moo jur ñoom Faturé bi nga xamante ne si tey ak ñoom ki jur mu Daawda Diop kon Koura Gueye Daawda Diop bu Yëmbal Koura Gueye bi maamam la Sagar Gueye famille Diène yi nekk Dakar Sagar Gueye moo leen jur mooy Mamadou Diène ñoom Roxey Diène ñoom Astou ainsi de suite loolu mooy famille Diène jegaan nag ci information yi ñu am amul doom waane famille Dieye yi ñi ñooy waa Kër Massar Gueye bokk ak ñoom Mamour benn ndey Mamour Ndiaye nag boo fa ñëwee dinañ la wax ñi nga xamante ne si ñoom la jur Abdou Ndiaye la Jabel Ndiaye Massar Ndiaye Mati Ndiaye Youssou Ndiaye Marème Ndiaye Dabo Ndiaye ñooñu ñooy famille Ndiaye ñooñu nag boo fa ñëwee da nga naan Abdou Ndiaye ñan la fi bàyyi comme doom Seel Ndiaye Assou Ndiaye Salimata Ndiaye Marème Ndiaye Anta Ndiaye Fatma Ndiaye Mati Ndiaye Ndey Mati Ndiaye Ami Ndiaye Sagar ñooy xale yi ak ñoom Abdou Ndiaye ak Mamadou Ndiaye docteur bi nga xamee ne gaañu na
kon dama ne la comme ci Massar Gueye ngay wax ak maamu jàppal ne ñoo bokk benn ndey diggante boobu nag mbokk mënu ko paase ki nga bokkal ndey wala seen ndey bokk wala ngeen bokk baay mbokk mënu ko paase kon day man la ma cay wax lañu moo wax laa leen di jàpp di ci def lu rafet te ñoom it noonu la ñu mus a dëkk kon ànd boobu yàlla na ko yàlla saxal ànd boobu yàlla na ko yàlla saxal te dara bañ kaa yàq diggante Siyeen diggante diggante Njaayeen diggante Njóobeen Kër Massar noonu la ñu fekkee mag ñu wax ko man day fas yéene naa fu ma siy demit lay defar laay wax waaye duma soxla yàq te kenn mënu maa yóbbaale si lu yàq nag kon yàlla na yàlla doolu sutura kon ñi nga xamante ne si peut-être dañoo xamuloon entre ma kan mooy Massar Dieye Massar yi Awa Dieye sax lañ ko daan dàkkantale Massar yi Awa Dieye kooku boo toppee cosaanam jox ko sekk ñu nga jógee dem ba Ngor kon ñoom ay li mu pire lañu Matt Jaw bi nga xamee ne moo jur maam Abdou maa ngi nekkoon ci keppaaram maam Abdou bi muy décédé am na 104 ans te fii la juddoo te maam Matt Jaw waa Bargny la loolu am naa si xam-xam bu wér te ci ay kayit laa ko teg ñaar duma ko defal nit wax lu ma xamul fas yéene ma kaa def te fu may am aussi day fekk maa ngi document buy firndeel loolu wala ma laaj ba ma xam ne lii may wax kat am na fu ma ko teg kon maa ngi gërëmaat waa Njaayeen ci suñu réunion ba na fa def surtout que ñuy wax Papa Samba yaa dikkoon Samba ndax nag loo xam-xam dem ma dem ba gën laa xam dem sur sii ma am ba ci aramtaal bu Jurbel maa ngi ko jaarale ci gouverneur xëy na sax renseignement yi mu mujj am xëy na yaa dikkoon amu ko kon fii ba Jurbel suñu tante Astou Ndiaye ba ci maamu kii toog muy maam xari Samba Ndaw Ndiaye noonu la ñu bokk loolu mooy famille Njaayeen. dañ la doon laaj ci Kër Massar bi dañ ci doon dégg ñuy wax famille Tukulóor boobu la ñu bëggoon a xam nan la demee ak nan lañ tëddee. waaw. loolu lañ jógoon pour ñëw waxoon pour laaj la ko. jërëjëf. waa xam nga famille Tukulóor damay commencé ndax ñooy samay goro ndax sama soxna mi ngi tudd Marie Sy di doomu vieux Ngañ Sy nag boo ko déggee sët la ci Amady Ali Sy moom papam Ali Sy la tudd moom Ngañ Sy Amady Ali Sy nag moo jur Ali Sy moo jur Takku Sy moo jur Aji Sy ñii ñoo bokk ndey ak baay Amady Ali moom moo fi dëkkoon di góor gu mag ñu koy wax quartier Tukulóor ñii aussi cosaan lañ si fii si Kër Massar Ali Sy mën naa ne moo jur géew góor gi Ngañ Sy moo jur Binta Sy moo jur Ramatulaay Sy ak Kumba Sy ñii ñoo bokk ndey ak baay Takku Sy moo jur suñu maam mu ñuy wax Momadou Dia te ñu koy tuddee Baye Palto moo jur Amadou Dia te ñu koy wax góor gi ñu daan wax góor gi Karante nit ñi nag ñu bari dañuy confondre Amadou Dia ndax Mamadou Dia dafa am doomam bu tuddum Amadou Dia pap ñoom Ngaan Dia góor gi Karante nag boo déggee ñu naan Karante te source bi maa ngi koy jële si sëtam bu ñuy wax maître Amadou Sall avocat moo ma daan wax mu ne maan jaraaf waa xam nga lu tax sama maam Karante ñu di ko tudde Karante ma ne ko mu ne ma ci atam wër-wërloo ba atam Karante ba mooy fon daan dàq Lat Joor a ngi jaar ni tubaab bi jaar nii ak góor gu ñu wax Ousmane Dia ak góor gu ñu wax Omar Dia Bada Dia Ayda Dia ñii maam Takku Sy moo leen jur ak ku ñu wax Aji Sy mi nag moo jur Ala Gaye Ndiaye Ablaye Ndiaye ak góor gi Seydou Ndiaye ñii ñooy waa Ndakaaru Ala Gaye Ndiaye nag góor suñu papa Ala Gaye Ndiaye góor gu ma xamoon la Ablaye Ndiaye moo daan yore traction avant bi di jóge Tëngéej di ñëw ak maam Seydou Ndiaye nga xam ne mooy pap ñoom Jo Ndiaye Omar Dia mii it ma ne ko moo jur ku ñu daan wax Mambaram Dia Mambaram Dia bii nag moo nekk sëy na ak suma mag bu jigéen bu ñuy wax Rama Diop ñu am si doom bu ñuy wax Penda Dia lii mooy famille Tukulóor nii nag boo dégg ñu naan famille Tukulóor ak famille Njaay ni dañu am ay lien mooy Ali Sy moo leen boole ndax Ali Sy moo doon sëy ak suñu maam bu ñuy wax Seel noonu la mbir ma demee
Ali si nag ak Seel ñoom ñoo jur Ngañ si mi ak ñii ma lay wax noonu la ñuy demee ak njaayeen gi kon Kër Massar toujours dama lay wax ne la peste bi mu amee mbokk gi dañ ne pour bañ mbokk gi tas nañu isolé kër yi ñii dëkk fii ñii dëkk fii ndaxte peste bi comme corona la bëgguloon ñuy dajaloo donc loolu joué na ci li nga xamante ne si moo waraloon tey ñu naan Kër Massar naan Tukulóor Banxaas ak Ñaanjor wane mbokk gi génn loolu kon tey Kër Massar tey comme li ma la waxoon boo fi duggee rek kër goo fi laajte tey ku sant Jóoba nga fa baa ko sant Njaay nga fay sëy baa ko sant Jaa nga fay sëy ñu noonu la ñu dëkk noonu la ñu juddoo si fekk si mag ñi àndoon tey bari na ñoo xam ne boo leen laajoon tey jii kan mooy Amady Alou Sy du la ko wax ndax xamuñu ko waaye nag moo tax toujours di gëstu ci mbokk gi dafay am solo ndax man bari na ay jotaay yu may dem damay laajte fii ba Diourbel suñu maam Assou Ndiaye daana fa jóge di ma fekk kër maam bu mu Diouf Assou Ndiaye ku ne Assou Ndiaye ne Xari Ndiaye ku ne Xari Ndiaye ne Samba Ndaw Ndiaye ku ne Assou Ndiaye di nga ne Moodu Marème Ndiaye noonu la mbokk gi demee woon ñii ma lay wax nag ku ci nekk xam naa la xam naa Baye Porto foo musaana jógee boo ñëwee di weccet poosam yooyu si la xaalis bi daan ne ndax wax naa la maag sëtam moom laa tudde Baye Gànna Ja ñoo daan ànd kon xam naa Baye Porto xam naa góor gi Badaja xam naa góor gi Karante ñii ma lay wax nii yëpp ku si nekk xam naa la góor gi Ngañ si mii sama goro dóob gi lan ko daan woowee kon fekke naa mag ñi kon bari na lu may wax lu si bari damaa fekke bi mag ñi daan wax ndax ba gaa ñi dem université boobu maa ngi université Daxat ma jóge fa dem lycée Xonxom Ndox maa nga Gorya maa nga Curum maa nga Xërëb Kër maa nga ba Tiir boo fu jógee maa nga Ndakala loolu yëpp tey ay quartier la waane ay tool la yu ma xam lool kon loolu dinaa sawar trop ci lii nga may laaj moo tax ma ne yéen Kër Massar Info exclusivité ngeen am ndax wax ngi door a jot waaye lépp nag dama koy teg ci loo xamante ne si lu wóor la ba boo lëggee ba wax kenn du ne la xëy na lii may wax nit mën na cee am aussi beneen xam-xam dinaa ko nangul loola waaye damay bëgg toujours rek bu may wax dama naan source a kon loolu laa lay wax ci tukulóor gi sët yeeg doom yeeg yooyu yëpp ñoo ñëpp ñu ngi fi tey aussi boo fi jóge woon tey jii boo demoon foofa si seen kër suñu kër maam Amadou Dia da nga fa fekk ñoom Medoune da nga fa fekk ñoom Kaw Samba da nga fa fekk ñoom Mam Modou di nga fa fekk xale yi ñoom Ablaye Dia ñoom ñëpp ñu nga fa tey jii koo fa demoon ak maître Amadou Sall ñoo defandoo xale ñoom ñi ñëpp tey jii boo fa demoon mbokk gi génn la ndax wax naa ak gouverneur Mamadou Dia te Cheikh Samba Thier mu nga fa kii ma lay wax ni tudde naa ko doom yàlla dafa def mu génn àdduna waaye ñoo doon ànd nekk xale ba nekk mag di sàmmanoo kon foofa te suma mag tey na fa te fekke naa maam Maguette Fall Dia dafa bokk ci libu bi ma ko de Samba sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay mu nga yaroo Yëmbal mag ñi buñ daan séddale xaalis ci suufu libu gi maam Maguette Fall Dia da daan jot wàllam ndax maam Maguette Fall Dia ak maam Jibril Fall bu Kamba ñoo bokk ndey ak baay te maam Jibril Fall bu Kamba daana jóge fii Kër Massar di fa dem ndax su ma nijaay bay di Juuf amoon na fa soxna noonu la ñu bokki mbokk gu xóot te jigéen kon mun naa ne bari na lu ma fekk ci mag ñi ndax li waral loolu mooy fi daan wax assemblée dama daan siège juróom-ñaari at la am ñu di ma yónni man ak Cheikh suma mag ba mu jóge Cheikh jóge fi dem Dakar man ma continuer ak mag ñi bu dimanche ma nekk ak samay maam yu jigéen ñi ñoom maam xari maam Oumy Ba maam xari Jal Xadi Seck Fat Seck Nogay Gueye Aram Ndiaye Sawlu Jonn Wude Wadd Ngone Fall noonu la Maguette Sall Kumba Si Ramatulaay Si Ayta Ndaw Ndiaye Soxna Ndooy noonu la mag ñu jigéen ñi mën naa leen lim ñoom ñëpp ndax loolu lépp dama leen garder en mémoire
li waral loolu nag mooy carnet bi ma yoroon dimanche gu jot booba temps rajo amul maay sifflé natt ma ku tardé ma daan nga 200 bu ñu wàccee jox ma 100 foofu laa jëlee ma sama indépendance ñu bari nag dañuy dégg yaakaar naa ne jaraaf daa jóg naan indépendance déedéet foofu la jógee fa mu jógee mooy dimanche bu jot bu ma amee 100 francs dinaa si mën a am mburu ak beurre ndax dërëm mburu dërëmu chocolat booba gune yi boutique yee ko doon jaay matoon na ndékki 100 francs moo newoon sa payoor quoi. moom lañ ma daan fay dimanche bu jot weer bu jot ma am 400 ah booba 400 jafe na de ah booba am 100 francs jafe na daanaa ci yóbbaale nag gouverneur ndax comme kër maamam lañ daan nattee 200 bu ñu pare ma may ko si juróom waaye nag léegi moom daa nay moom gouverneur moom tàlliwul moom tukulóor dëgg la waaw gouverneur ñu koy wax Samba Thiep ancien gouverneur Kolda du génne xaalis loolu moom dugal ko direct nga wax ko du génne xaalis waaye mu nekk nit ku baax moom bariwul wax waaye ko bëgg Kër Massar bari na information yoo xam ne dañ koy partager ensemble comme yàlla na yàlla dolli sutura ñu gën a mbokk gi daal man si laay gën a insister si laay dox si laay wax lu ko defar laay wax lu jëmale Kër Massar kanaan laay wax ba ñun buñ fa jógee xale ñoo fiy des ñu continuer loolu man loolu laa fekk mag ñi di ko def te foofu laay teg sama tànk kenn dootuma dégg mukk ci loo xamee ne ay féewale la ay yeneen yoo xam ne daal bokkul ak les sama objectif ndax nag boo xasee ba nekk jaraaf am ay ndombal tànk te ñu jox la ci département bi day am nooy taxawee moo tax lépp lu may def dama ciy boole xale yi ndaxte ku ci mel ni ma soogi jóg fu may dem dañuy ànd xam nañu Baye Gana Dia Baye Gana Diop xam nañu ñoom Barakunda xam noonu tur wi may sànni sax ba dootoo xam Mamadou Diop ñoom ñëpp ah macha allah jaraaf ñu lay jaajëfal si solide bi nga xamante ni ñu doxal ñu ñëw léegi si départementalisation Kër Massar jógee village commune d'arrondissement commune ba tey ñu ne église nañ en département naka nga accueillir élection Kër Massar en département bi ak découpage bi nga xamante ne si boole na intégré nañ si Malika ak Yembal yi nga xamante ni ay village aussi traditionnel ban jàngal bi am waaw di ko rafetlu ndax bu ñuy wax village nga yor tool di bay ba mujj gi mu nekk commune d'arrondissement ndax nit ñaa ngi ñëw kon yokkute am na ndax dañ na dëkk mooy dàq tool mboolem tool yi ma la fi limal yëpp tey ay quartier la si Kër Massar te fu ci nekk mën naa laa wax ne la tool bi bay diwoo ko moomoon tool bi góor gi diwoo ko moomoon tool bi góor gi ko nekk tey loola jóge nañ ci village traditionnel dem ci commune d'arrondissement Kër Massar di màgg ñu naa Kër Massar kat war naa nekk léegi commune de plein exercice ñu def ñu commune muy dem ba mujj gi superficie bi contenu électoral bi ñu ne nañ ko def département boobu nag dama siy taxaw tuuti président yi fi jaar yëpp président Macky Sall moo si am courage politique ñu ne dama koy def département ci condition yu métti nit bu nit defee lu baax dama koy wax kenn nawet bi la fi ñëw inondation yi métti mu ne Kër Massar buñ ko defee département xëy na coono yi dina wàññeeku tey ñu def ko département mu nekk ci projet ñu seq koog nag ñoo xamante ne si lañu boole moo ëpp foofu lu ñu tàggale wax naa la suñu diggante ak Malick ba ci Baye Abdoulaye Thiaw ñoom maamu jëm ñi nga xam ne dañ daan jànge Kër Massar ñii jànge Malick man sama mag bu jigéen ki ma topp ci moom mi ngi foofa Malick Talla Gadiaga meeru Malick fii la jàngee Kër Massar kër maamam la yore fii ku ñuy wax Aliou Souare tey ñoo bokkoon ni tool ba si biir dex gu mag gi fii Kër Massar waa Malika am nañ fi ay tool waa Yëmbal am fi ay tool kon li ko dale Malika caaroy kaw caaroy gaar village traditionnel yooyu yëpp mag ñi benn la ñu woon te kenn mësula dégg fu ñu réeroo ñoom kon département bi tey day ñëw boole ñu waane mënuñoo xajale man sama rôle mooy fépp foo xamante ne sax ñagas am na fa grand sëriñ nee na ma foo dégg sax foo loo mën a dox ci te loolu lay dox
doxuma luy xajale luy defar lay dox dama ne la li ñu boole ko magi Malika daanañ ma yëpp fi pataas ne naa ko yóbbul Baye Abdoulaye Thiaw Laye ndax booba temps Baye Abdoulaye Thiaw dafay def ay jàngi Malika mooy nii ñuy defee Yoff ñun bi nekkee xale xërëb kër lañ daan jaar dañ daan dox dem bu ñuy football fii la ñuy jaar bu ñuy ñibbi si fii la ñuy jaar ñiy jànge Malika dañ daan dox bu ñuy ñëw dañ daan dox ba fi ñuy wax àll Baye ñaax ba ci Cofraco compagnie française de communication moo tuddoon Cofraco mooy fi ñuy wax Sonatel léegi doomu maam Abdou Ndiaye bu ñuy wax Fatma Ndiaye foofu la doon sëy moo jur ñoom kii Sarr ñoom Khalifa Sarr bu Pikine ñoom ak Ndey Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay inspecteur Ndour ñoo ko Fatma Ndiaye seen yaay bokk ndey baay Abdou Ndiaye chef de village moo jur kooku moom foofu la doon sëy ndax jëkkëram kii chauffeur Sonatel la bokkoon dan tubaab yi ñoo ko fa yóbboon ñu jox ko fa logement de fonction booba temps boo jógee fii ba àgga foofu daanaka amul dara yëpp ab àll loolu boo jógee yëmbal Baye Ibra Diop ku nekk xam na njóobeen gi la bokk ñoo bokk gën a njóobeen ñoo bokk gën a maam ba si ñoom daaw di Diop ñi ma lay wax seen nijaay seen yaay fii la jógee Kër Massar dem boo demee Faaleen noonu ndax góor gi Mor Marème bokk nañ si ñi jëkk am boulangerie fii fa la mbuur mu daan jóge di ñëw Kër Massar kon lii historique moo ñu boole kon du département bi moo ñuy xaajale kon yàlla na yàlla dolli sutura képp ku si wax na nga si wax luy defar waane bul wax liy tàggale. jërëjëf ñu ñëwaat si suñu diggante beneen dëkkandoo muy mbaaw gis nañ ne bëri na ay rëkk-rëkk wala ay coow yu jur diggante Kër Massar Malika ndax forêt classée. ñoom lañ ñu ñëwaatoon ñu tuuti rek ci balaa ñu naan forêt classée. waaw diggante Kër Massar ak mbaaw. xam nga damay wax ne tant que ñi ngi naan forêt classée domaine état la da nga naan avant ñu koy classé lu fa nekkoon ay tool la woon yu ay dëkk séq ñun ñu am chance am maam bu ñuy wax Malick Diop amoon fa tool mu mag ay hectares certificat administratif bi mu ngi nimati mu nekk presque 80 et quelques hectares mu am ay point boo xamante dañ naan PK mooy borne kilométrique raay bee ko séparé Kër Massar daan alta bu mag ba lu ñuy wax alta Kër Massar lañ ko daan woowee forêt bi avant mu nekk tool yi waa Kër Massar dama ne la suñu maam Malick Diop fa daan bay am na certificat administratif boo xam ne mu nga fa ñu ngi ci yor nañ ko yëmbal amoon fa ay tool waa mbaaw amoon ay tool de l'autre côté mais forêt bi avant ñu koy classé dama ne domaine jàmbur la woon ay tool la woon le document est là ñaka témoigné ngi fi certificat administratif bi ça date de 1931 jugement d'hérédité bi 1916 la de Malick Diop à Mar Diop ba ci Amadou Diop Amadou Diop mu judd 1893 Mar Diop bi ko jur mi ngi ci jugement d'hérédité bi ak Malick Diop bi ko jur certificat administratif bi ngay gis tubaab yi ñoo ko def ak enquête bi ñu koy classé nag bu ne dañuy def forêt classée dafay dugg nag si domaine état léegi mais bu ne dañuy defaraat mu féetewu waaye nañ ko yóbbu fa nga xam ne moo nekkoon limitu Kër Massar muy atta bu mag ba tey bu dee raay bi dox na fi terre bi dox na fi dama ne bu nu bëggee point fii c'est rek ñun nanu delloowaat ca point Kër Massar bu njëkk ba muy alta bu mag ba alta bu mag ba foofu moo nekkoon garage Kër Massar lii ma la wax damaa fekkee tali Kër Massar bi li mu njëkk a nekk mooy tali ñax xam nga ñax mooy lan ay branche moom lañ doon tegle bu jógee Kër Massar ba àgg croisement ba booba croisement boobu fa la goudron ba yem pour que oto yi mën a accès pour ñëw Kër Massar mag ñi ñoo ko defee seen bopp ak silaan en 1960 Mamadou Dia moo ñu fi envoyé ay camion
tracteur yoo xam ne mag ñi ñoo doon tibb man fekke naa ñuy def tibb coquillage bi fu ñuy wax ñàkkul bu naat di ko def si oto yi ba mu nekk coquillage ba croisement bu mag ba ni ñu ko defee goudron loolu fi la ma fekk mun naa ne goudron bi yàggul bu ma fàttalikoo matagul 15 ans ou 20 ans kon histoire forêt bii ngeen di ngay dégg nii loolu si man tax tey buñ ko déclassé woon seeni borom taxaw buñ ko doon déclassé seeni borom di taxaw mais tant que mu ngi dëkk rek ñu ne forêt classée la tudd état moo koy gérer naka la ko état di gérer nag loolu état la ba fi mu wax yow déclassé guñu ko mais ce qu'il faut retenir mooy Kër Massar frontière am du woon Médina Kell acte bi ba ni Demba Seck mosul revendiquer que ne moom frontière am day ñëw ba Médina Kell parce que ñun li nga xam ne moo ñu xaw a étonné mooy naka la mbaaw di mën a ñëw ba ci miiru ba ci station bi terrain football bi daral bi station bi terrain football Médina Kell lépp ñu ne foofu mooy limitu mbaaw comme defaraat moo ñu tax a jóg moo tax a jóg président de la République dañu koy ñaan waxuñu ne mbaaw na bokk ci département wu Kër Massar waxuñu ko de ndax loolu du suñu rôle ñoo xam mais dañ na ñun Kër Massar suñuy limite nañ ko delloo fa mu nekkoon alta mu mag ba lañ daan wax alta mu mag ba nag fële la li ma la wax nii ci forêt classée bi nii man këyit yi ma yor laa xam ak ay coordonnées ak ay données que ne 1931 booba fekkul forêt classée bi te booba am na ñu ko moomoon suñu maam ci la bokk loola sañ naa kaa wax 1931 enquête bi ma tiim le certificat administratif bu ñu délivré Malick Diop 69 hectares et nangam terrain nu terrain vague autorité coloniale boo dégg ñu naan Dakar Niger mooy terrain Dakar Niger mooy raayu Dakar Niger bi waxuma ne ñoom même lépp mais dama ne ñun suñuy maam am na ca forêt ba te boo jógee ca tracé ba kere ngay egg si Kër Massar boo si génnee 69 hectares la fa des ndax dina bari gannaaw bu loolu passé nag garage yu Kër Massar proprement dit mu nga nekkoon ca alta bu mag ba foofu ñuy wax alta bu mag ba alta bu mag ba boo ko déggee mooy la grande voie mooy fi ngay tourner pour dem Rufisque fii nga tourner pour dem Dakar booba temps tali bii nga xamee ne mooy tali marine bi lan koy woowe mooy bi dem émetteur yi ndax rajo Sénégal mi ngi nekkoon fu ñuy wax Njaakaan nag boo ko déggee mooy fii Parcelles Assainies yi nekk tey ak Jaxaay foofu moo nekkoon Njaakaan ñu fa daan bay kànja boo fa jógee ngay door dem Daaru door a ñëw si Diagne door a ñëw si hôpital traditionnel bi léegi titre foncier 12894 mooy hôpital traditionnel bi loolu mooy historique suñu diggante ak fi ñuy wax forêt classée mbaaw mais loolu la si man tax bien avant ñu koy classé ay tooli waa Njóobeen la woon neew ma nag suñu maam mu déedéet dama ne ñun am nañu fa Kër Massar am na fa ñeneen am na fa waaye man li ma sañ a wax te xam ko téye ko si këyit mooy li nga xamante ne si ñun amoon nañ ko fa banqaas dëkk nañu ci forêt bi avant muy ne forêt bu ñu àndoon dina la leen fii ba tey saxul ñax ñii sàmm xam nañu ko lii ma lay wax ku ñuy wax Moussa Ba moo ma lay wax sàmmkat la xam na ko Gomis xam na ko xale yi nga xam ne ndax Kër Massar nag bu fàtte ne dañoo amoon ay nag ëtt boo si gisoon amoon nay nag lii ma la wax bu ñu àndoon tey jii dinaa leen ne fii bànqaas mos na fay nag est-ce que loolu ndax xale yi xam nañ ko est-ce que xale yi xam nañ ko may gërëm bu baax ñi nga xamante ne si ñi ngi archive nationale parce que tamit bari na këyit yu ma yor yoo xam ne ceer bi sax génne ma ko kon yàlla na yàlla dalu sutura luñ si wax te mu dëng xëy na si ñoon la waaye du luñ si jublu. ñu ñëw ñu seetlu si village Kër Massar village proprement dit li nga xamante ne découpage bi. daanaka xaw na ko xaajale. ñu gis ne village bi doog a def benn say ne bu ñu sañoon danañ ko fay bàyyi. waaw indi si ay leeral si mbir mi. waaw loolu yaakaar naa ne démb wax nañu ko comme dañu wax ne village traditionnel bi
nan na ko bàyyeel noonu bu ñu tali bi xaajale day xaajale mbokk gi réunion bi ñu def démb xale yi organiser ko leen di gërëm bu baax ñoom mooy Kaaw Samba Masoo gi Jóob ñi ma si ñooñu laa si gën a xàmmee ñoom Ngaan ñoom Barakunda ak ñi ñu àndal ñëpp wax dëgg yàlla taxaw nañ si taxawaay bu mucc ayib ñun ba ñu demee waxtaan nañu lettre bii nga tiim comme ci kilifa lay dem du ma ko mën a lire ndax bu nee nañu bind président remercier ko demande ko audience bokkul ci yar ma koy lire te eggugul ci moom waane daal tali bii nga xam ne tey moom la ñu proposé war naa la fale benn plan boo xam ne 2013 la woon étude bi ñu def ci acte 3 bi proposition pour la formulation d'une cohérence territoriale rénovée qui 2013 lañ ko defoon si la ñu proposé woon ne Kër Massar war na nekk département à l'époque dañ ne Kër Massar 87 quartiers la 100 000 habitants tey Kër Massar nekk na 137 quartiers bu ko doublé wul donc tey mérité na département mais tout en sauvegardant les limites en français limite Kër Massar nañ ko sauvegarder acte 3 bi biñ koy def bi enquête bi amee technicien danaan ñoo di laaj nit ñi mais bii passé kenn associé wul population yi loolu état la ñun demandé wuñu loolu demandé wuñu associé waaye bu ñu laajee dinañ sox suñu xalaat mais lii daal document bi ma yore biñ koy formulé en 2013 fooba la Kër Massar waroon a nekk département léegi nag li ñuy demandé président de la république mooy village traditionnel bi ñu bañ ko xaaj ndax boo xoolee la partie administrative fii la féete li ñu proposé mooy tali Sotrac bi jëm ci Momar Sall jëm APEX war naa leen plan bi plan boobu si 2013 la moo kii ñoo àndoon c'était au temps bu ma juumul trop xamatuma ban ministre la woon mais ki nu ko joxoon temps Landing Sané moo ñu def ak Mamadou Ndoye ñoo joxoon plan bële parce que boobu temps man ak suma frère bi Cheikh bi comme ci suuf si leen doon yëngatu man je préfère ma dem wuti à la source document ba am plan di door a mën a wax ni lii la ñu bëgg kon ñu ngi demandé président de la république loolu bind nañ ko ñu ngi koy ñaan comme dara décret bi génnagul ñu considérer village traditionnel bi ñu bàyyil ñu ko noonu ba ñoo xajale comme xam nga yaa ngi may laaj sànq ci découpage bi dama lay delloo ci comité national de pilotage de la réforme de la décentralisation du Sénégal acte 3 de la décentralisation proposition pour la formulation d'une cohérence territoriale rénovée vous allez à la page 29 si je vois bien par ailleurs certaines communes d'arrondissement comme celle de Kër Massar qui compte environ 100 000 habitants avec plus de 87 quartiers pourraient aussi être érigés en département pour améliorer la gestion de proximité et de l'accessibilité aux services administratifs. Nous étions en 2013. Proposition bi ñu defoon. Vous allez à la page 30. Dans un premier temps, il s'agira de conserver les limites existantes et de faire procéder par les cadres régionaux de partage au ajustement idoine, conformément aux critères définis ci-dessus. Autrement dit, le nombre de départements, c'est autre chose. Ce qu'il faut retenir, mooy lii tenir na en compte que ne Kër Massar waroon na dem département en 2013. tey Kër Massar mi ngi nekk ci 137 quartiers te des na sax am na ñoo xam ne peut-être 137 quartiers mooy ñu reconnaître nañu xool superficie wu Kër Massar kon Kër Massar war na dem département nag warul xaajale dafa war a dajale ñun lu ñuy demandé
ci village traditionnel ñu bàyyi ñu suñu village traditionnel bi tali bi jaar noonu ci biir jëm Ñangoraan ñu bañ koo laal te ñëw jël ñu tali bi nga xam ne mooy jaar Sotrac plan bi jox naa leen ñun lii rek la ñuy demandé. jërëjëf jaraaf lan mooy sa kàddu bu mujj. sama kàddu bu ban mujj message ngay lancé la population du Kër Massar si ñi nga xamante ne ñu koy déglu ñu départementalisation. ànd nekk benn ànd nekk benn politique bu jotee ku ne mën ngaa dem politique waaye nag mbokk gi daal man ca laay xeex ànd bi sa laay xeex man en tant que jaraaf grand sëriñ la mu ma sant loolu lay dox bu ma sañoon tey fépp foo xamante ne si coow am na ko ñëpp nekk benn jubóo ne benn loolu la ñuy seq suñu mbokk moom la ñuy seq parce que mbokk gi li koy dajale moo gën li koy tas yal na yàlla dolli sutura xalif général des mourides ñu ngi koy ñaanal ñu ngi ñaanal Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na fi yàgg te wér ñu ngi ñaanal xalif général des Tidianes ñu ngi ñaanal mbooleen magi dëkk bi ñi ma la ko limale mag ñooñu ci seen keppaar l'âge de 7 ans laay siège assemblée nationale looloo tax ma ku ci nekk xam naa la bu dimanche mo saana jot man maa yoroon natt bi ñuy wax natta maam xëri maa daan sifflé ñu dema jox 100 francs bu dimanche bu jot booba rajo amul bu ma saana jóge Ñangoraan damay daw ak sama sifflé ba banqaas booba natt 200 francs la bu ñu paree ñu jox ma 100 francs bu leen di yitte man ak sama maam marché ti leen laa jóge dem marché zinc noonu laa jóge nag à l'âge de 13 ans ba 18 ans ma jóge fi dem armée ba dem ni ma defee carrière police waane suma lépp Kër Massar kon Kër Massar Yëmbal Malika Thiaroye mbokk yëpp génn te comité bi ma bokk mooy comité 121 village du Cap-Vert Grand Serigne wala ma si comité de pilotage ah lu ma si wax daal jàmm dam lay doon lépp lu si ay noo xamante ne si dama koy wax muy dëng maa ngi siy jégalu képp ku mu mënti doon yàlla na yàlla dolli sutura waaw kon comme yàlla def na ñun ñoo doon ñaan Kër Massar dem département ñu ne léegi benn commune mënatu la yor Kër Massar tey ñu ne ñu ngi koy ñaan ñu def bu nekkee département dina nekk ñetti commune lu ñu doon defal benn commune bi dinañ ko dolli kon yàlla na nekk loo xamante ni si lu ji Kër Massar la luñ daan wuti di ko jéggaane tey ji mu ñëw Kër Massar mu fekk ñu fi si jàmm ñu ànd si jàmm ànd seeg suñuy mbokk te bañ noo xàjjale département bi ñu ngi ñaan suñu borom nañu boole te bañ noo xàjjale la ñu séq ak Tivaouane Peulh mu ëpp département la ñu séq ak Malika mu ëpp département la ñu séq ak Yëmbal mu ëpp département ndax région du Cap-Vert ñoo ko bokk presqu'île du Cap-Vert ñoo ko bokk 121 villages yi ñoo ko bokk kon mbokk gi kenn mënul tax bàyyi sa morom kon li may demandé xale yi comme ni ñu ko defee barka démb am ànd ak yar ak teggin man ci mission boobu laay dox mission wu defar waaye dama def ci mission yar li tax ma mën a waxoon la sànq ci njëlbeen ne la xëy na lii lu ma leen defal la mosuma ko defal kenn ndax li may bañ ci yii nga wax si loo xam ne dafay offensé nit te fekk na jubloo woo si woon loolu rek moo tax ma ragal souvent ay médias yi kon nag yéen li ma leen di wax Kër Massar info yal na yàlla dolli sutura lépp loo leen di teg même bu ngeen demoon tey si jaraaf mu wax loo xamante ne si lii bu ngeen ko tegee mu am jiixi jaaxa dimbali leen ko ngeen bañ kaa teg bu ngeen demee si keneen bu ngeen demee foofu rectifier leen ko ndax kenn matul xëy na lii may wax tey maa ngi koy wax si Kër Massar mais lu ma dund la lu ma fekk la am na loo xam ne dañ ma kaa nettal ma waxee dama kaa lii ku ci mel ni gouverneur Mamadou Dia maa ngi koy gërëm ndax ba ma koy wax barka démb ancien préfet ancien gouverneur ba ma gën a ñëw fekkee réunion dafa ñëw Cheikh Diop Sini Paty Ndour comité d'action pour la rénovation de Kër Massar ñëpp ñi nga xamante ne si tey ñi ngi fi di ay mag Kër Massar démb ñu ne ma ah yow kat yow la ñuy jox kaddu kon ñooñu ëpp ma leen xam-xam gënuma leen ci dara dañ ma cee yaakaar rek
waane am na léegi changé naa dinaa jéem a xool nag li nga xamante ne si responsabilité yi ma yor la responsabilité yi nga yor nag boo ko yoree da ngay woote jàmm waane bu xale waxee luy tàngal mag mi wax loolu baaxul kon xale tamit ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñaan ñu delloo ñu continuer nii ñu def démb yéen tamit comme li ma leen wax rek yàlla def ba ngeen am télé Kër Massar nag war na am télé Kër Massar war na am télé voilà ngeen ànd ak yar comme ni ngeen koy defee nii loolu rek lañ leen di ñaan yal na yàlla doolu sutura yal na yàlla mottali lépp bàyyi ñu fi suñu xalif généraux man moom xalif général des mourides suma man dama ko bëgg ndax daf ñu invité Touba collectivité li bu gépp defal ñu teraanga boo xam ne jiite ñu man bëgg naa ko trop te maa ngi ko ñaanal mu yàgg fii Tijaan laa de waane moom franchement man des fois ma dem Touba yoxoo si dem Touba dem julli si jumaa ji ñibbi si waat sama dooma nga fa mais nit ku mel noonu nga xam ne day taxaw si soxla nit ñi di génne xaalisam di si dox ba pare humble nit ku humble la ñu noonu man vraiment xalif général des mourides Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér Baye Abdoulaye Thiaw yàlla na fi yàgg te wér Serigne Babacar Sy mi nekk xalif général di Tidiane yàlla nañ fi yàgg te wér man du ma fàtte magi Kër Massar yàlla na leen yàlla xare àjjana ñooñu ñu ma marqué lañu surtout suma góor ga Atoumane Diop kooku noo mel moom la ndax xaw ma sama pap waaye lu ma ñeme moom la moo ma daan wax ku la saaga na nga fay voilà kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam ñuy gërëm waa Kër Massar gépp lépp loo xam ne dëgg na nga la bu leen ko teg muy metti kenn bëgguma loolu jërëjëf